certaine forme. Assalamu alaikum, yéwa départemental, ma ngi nuyu, man la Mamadou Ndoyban, maire de la commune de Pire. Fassé né commencé tay ci campagne réunion bu mag assemblée générale bu mag ci sama kër. Fassé né jappalé coalition jamm ak njariñ. Ñi nek ci réseaux sociaux nan Ndoyban dafa rejoindre parti au pouvoir. C'est pas vrai. Ndoyban gor la. Si je gagne, je gagne dans la dignité. Si je perds aussi, je perds dans la dignité. Pire ay gor fa deuk. Fama len doxagnon. Bala len doxagnat. Amadou Bala len doxagnon. Mom la len doxagnat. Ñu fassiyé ci am ak ñun opposition bi yépp. Opposition bi nek ci département bi yépp, opposition bi nek ci commune bi yépp, ñun opposition bi nek ci département Kaw yépp, opposition bi nek commune bi yépp ak ñepp ñoo andalo fassiyé voté jamal ngari manam jour wote ba da ngay dug djel boromi xop djel bu amadou ba dugal su fekke pds nga bok bu amadou ba ngay dugal su fekke apr nga bok bu amadou ba ngay dugal su fekke nouvelle responsabilité nga bok bu amadou ba ngay dugal su fekke pure nga bok sama bok sama mbokki talibou sama serigne yi militant sama serigne bi serigne moustapha si bu amadou ba ngay dugal bu amadou ba moy jam ak ngari dëgg am rek ku leen may jamm ak ko xam amal na leen jëri politique bu leen lu jamm ak jëri ñu nak ci jamm ak jëri leen woy jamm naan ndox mu sedd waaw jamm naan ndox mu sedd yi moy jamm jamm waaw après amal leen jëri indi kuy tali yi outre xali yi liggéey outre phase financement après may leen jamm ñu loolu lañu wote xuluwuñu xeexuñu saabuwuñu képp ku nit ni man fekk naa gars yi waxul dëgg waaw man 15 millions këfuma